asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi ñu ngi nuyuwaat ñëpp di ziyaaraat ñëpp. suñu waxtaanu tey nag dafay dem ci alquranul karim ndax xam ngeen ni alquran ñoo ngi ko wàccee ci biir weeru koor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na alquran lool ndax alquran moo nekkoon léppam, kaana xuluquhul quran. fonkoon na alquran lool ndax alquranul karim moom mooy kéemtaanam bi nga xamante ne mooy kéemtaan gi gën a mag ci moom, waaye mooy kéemtaan gi gën a mag ci àddina. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na alquran lool ndax alquran moo ñëw di jàngal nit ak nite. yonent bi fonkoon na alquran lool ndaxte suñu borom subhanahu wa taala dafa fonk alquran te ay kàddoom la. mbokk yi, alquranul karim dañ ko war a jàng di ko jëfe, rawatina nag bu weeru koor ñëwee ñu gën cee farluwaat, gën koo jàppaat, di ko jàng ngir di ci màng ay daraja, waaye di ko jàng ngir di mën a xam message bi nga xamante ni moom lañu suñu borom subhanahu wa taala jox ñu war koo jëfe. te suñu borom bu bindee message jox ko jaam yi pour ñu war koo jëfe, balaa jaam yee xam message boobu li muy wax dañ koo jàng ba dégg ko. mbokk yi, alquran du caaxaan, alquran du fawkaay, waaye alquran du lu ñu war a fawee, waaye alquran du lu ñu war a jël di ko considérer comme ay tendance wala di ko xewal ak di ko xewil. suñu borom subhanahu wa taala wax na ci alquranul karim, innahu la quranul karim, pour rek sécurité bi mu jox téere bi, waaye dayo bi mu ko jox moo tax mu ni alquran jii day alquran ju tedd la. fii kitaabin maknun, mu nekk ci téere boo xamante ne bu ñu xereña la, bu ñu kasta la, waaye nag lam ca teg bu jara bàyyi xel, laa yamassuhu illa almutahharun. nee na téere bii di alquranul karim kenn waru koo laal lu dul dangaa laab ba set ba sell, laab ci biir laab ci biti. mbokk yi, fan yi seetlu nañ ni am na benn tendance bu xew, mooy jàllaab yooyu ñuy sol ak kaala yi. rafet na lool, macha allah, yal na yàlla defal ñu ci tawféex. waaye nag am na ay image yu ma gis ñu boole ko ca. image yooyu bu ma sañoon ñu génne ko ci mooy gën, ndaxte comme tendance la, buñ ci boole téere yàlla bi mën nañ ko boole ci ay solu, comme ñun lépp dañ koy fawee. diine ji dañ ko jàppee comme événement. bu koor ñëwee diine ji baax na, bu koor jàllee ñu nekkaat ci lañ nekkoon. kenn mënul tere nag, waaye nag yàlla baax na. donc li may proposé foofu, nañu fawee yëre yi, nañu fawee nàngam, mais nag alxuraan ji ñu bàyyi war ko xel bu baax, te xam ne képp ku ko jël fawee ko suñu borom dina fawee say mbir. képp ku ko jël nag màggal ko, kawel ko, suñu borom dina kawel say mbir. ndaxte téere bii di alquranul karim suñu borom subhanahu wa taala ci lay yëkkatee aw xeet ba mu kawe lool, waaye suñu borom ci lay wàccee aw xeet ba ñu suufee lool. téere bii di alquranul karim suñu borom ci lay fekkee benn askan boo xamante ni kenn xamul leen woon, mu jox leen téere bi, yëkkati leen ba ñëpp xam leen. waaye suñu borom subhanahu wa taala téere bii di alquran ci lay fekkee benn xeet boo xamante ni dañ koo sàggane, suñu borom daal di sàggane seeni mbir ba ñëpp daal di wëlbatiku daal leen di sàggane. kon nag image yi ngeen di gis ñu def ko ci écran bi, muy ay nit yu jug di def tendance, ñu daal di ci boole téere yàlla bi. te jamono boobu seen karaw yi nga xamante ni sobe la, dafa xaraam ci ab jullit mu teg ko. yonent bi nee na képp ku ko teg ci sa bopp na nga xamante ni ëllëg yawmal xiyaam di nga sori ak safara, dox bu sori. waxuma la sax nga sori safara, waaye xeetu safara sax du la xeetu àjjana bokk, maa ngi jégalu. suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni yaa ngi koy teg ci sa bopp ëllëg yawmal xiyaam xeetu àjjana sax du la xeeñ. nga gis ñu jël karaw googu di ko teg, yor téere alxuraan, karaw googu di laal téere bu sell boobu, ak karaw googu ni mu xaraamee ak téere bi ni mu teddee. kon nag nañu bàyyiwaat xel bu baax, xam ni ñuy fawee, xam fi ñuy yem ak suñuy fo, xam fi ñuy yem ak suñu tendance. te lii nga xamante ne mooy alxuraan ñu bañ koo dugal ci ay caaxaan, ndax képp ku ko caaxaane suñu borom dina la caaxaane.
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.